yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. di nuyu mboolem ñoo xam ñoom nga bokk liggéey bi muy liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne nag si am ndigal man seen mbokk Cheikh Abdou Bara Dolly maa fi ñëwoon tey ànd ak délégation bi ma àndal te ñëpp nekk ay mbokk ngir ñëw fii barkeelu ci liggéey bi ngeen liggéeyal yàlla subhanahu wa taala ci weeram wu tedd bi ci ndigalu Serigne Touba seen si Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér. at mu jot ñu ngi ko doon defee bu ngeen ko tàmbalee ñun ñoo waroon ànd ak yéen waaye xol bi yëpp mi ngi fi ñu jël suñu ñàkk ak suñu alal pour fas yéene ñëw jàpp si liggéey bi moo tax ñu doon fi suukar si toll si ñaar fukki saako muy une tonne ak ñaari paquet tendrema yi ngir barkeeloo ko ci jëf ji ngeen jëfal jullitu yàlla yi nga xamante ni bu doog jotee ñëpp fi lañu seen xel ñëw si jumaa ji comme ni mu koy defee makkatal mu kanam di ko def Madinatu Munawwara di am mbégte lool di ko def at mu jot bëgg tamit ngeen di ñaan yàlla heure buñ sot buñ ko mënee def sama borom may ñu kat nu def ko ak xol bi te yàlla dogal tamit ngeen ñaanal suñu borom ñu yokk ba lépp loo xam ne moom lañ sumb ñu am si ndam loolu rek moo waroon tànk di am daal cant ak mbégte ak ngërëm goo xam ne ñu ngi koy wax ñu ñëpp ñi nga xam ne dañuy tudd sëriñ bi ak donga yeeg ñëpp jëme ko ci yéen ñi nga xam ne yéen sàmm wor may Touba ak barab bu tedd bi nga xamante ni sëriñ bi amul lu dul moom di kontaan loolu di ñaan si barki weeru koor tamit ngeen ñaanal ñu yàlla defal ñu ndam ci liñ jëm defal ñu jàmm defal ñu xéewal di woo ñëpp tamit ci ndigalu sëriñ bi képp koo xam ne mën nga ko tamit nga ñëw wuy si parce que lii moom rek lañ fi am parce que jëf lu baax lañ fi am yàlla ñu yàlla xiir si def lu baax ci barke Seex Bamba Xaadimu Rasuul di leen sant di leen gërëm baax jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ Cheikh Abdou ñu ngi lay nuyu yaag délégation bi nga àndal yëpp ci turu sëriñ Afia Bousso mi nga xam ne mooy njiitu daayira Muxaddamatul Xidma di la sant bu baax a baax ci taxawaay bii nga xam ne duñu ne guleet def nga ko defati ko te lépp li ko waral mooy da nga cee amoon ndigal laataa nga koy tàmbali da nga cee laajoon ndigalul sëriñ bi bam jox la ci ndigal nga di ko def lu baax nag baaxi na fu ne waaye rawatina ci barab bii di barabu Cheikhul Khadim ndax jumaay Tuubaa kat bari le taxu cee mën a def néew la teewu cee def sëriñ bi moo ciy def loo kon képp ku ci def mën nañoo jàpp ne sa jëf nangu na ndax bu nangu wutoon xel sax du ko xalaat ba jëf ji di agsi fii kon alhamdulilah sant nañ bu baax suñu xel dal na ci jëf bi waaye itam nag xam gi nga xam ne say bokk ñoo ñëw futteeku di liggéey sëriñ Touba yow ngay nekk ci yeneen yëngu ba sa xel dem ci ne ñooñu kat war ngaa ñëw jàpp ci liggéey booba loolu itam dalal na suñu xel bu baax a baax loolu itam ak bokk duggaat na ci kon ñi ngi sant bu baax ci ñaari taxawaay yooyu li jamono xat na lool ci yow waaye teewut la nga daan def wàññiwoo ci dara ndax li jamonoy xat-xat lii desaloo ko ginnaaw ndax moo doon nga ne damaa nekk ci xat-xati jamono kat naa bàyyi ba beneen yoon waaye da ngaa xam ne liggéey bi sëñ Touba kenn du ko desal ginnaaw kon loolu taxawaay boobu ñu ngi la ci sant bu baax a baax liñ ci gën a bégloo nag mooy da nga koo def rek te yàlla tax ak sëriñ bi seenu woo ci ak jàppale seenu woo ci mbirum parparloo wala lenn loolu ñun mooñ ci gën a ñor ndax fii ñu nekkat ñun day barab boo xam ne lépp ñëpp la du lenn kenn ndax lu ne ku ne ngi ci moo tax ñun sañu ci cee def ak parparloo waaye ndokk nag bi nga xamee loolu ba yow mosoo cee sàkku lu dul ngërëmul sëñ Touba kon sëñ Touba mi nga jëlee sàkku ngërëmam yàlla na nga ci dajeeg moom te mu fayal la ko barke Cheikhul Khadim kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu Sëriñ Afia ak mboolem membre daayira Muxaddamatul Xidma di sant it mboolem ñi nga àndal ñëw fii ci barab bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf nangu leen ñaan yàlla na ko fi yàgg ñëw ñu yàgg ko fi ànd ak moom at mu jot mu def ko Mbàkke Balla yal na la suñu borom yàggal jërë ngeen jëf. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi